الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال فروج وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال فروج وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغال بفروج وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma. tey jii nag ñoomoon bés boo xamante ne nii dañ ko jëlee woon ci Sëriñ Amsatu Mbàkke mu joxoon ñu ndigal ci barab bii nga xamante ne nii fi lañ nekk tey mu duppee ko albaytul maamuur. ginnaaw loolu it mu joxoon ñu ndigal nañ ko tàmbali alxames gii ñu nekk tey. bés bi nag yegsi na ñu ànd ko sunu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fi nekk rawatina waa fédération Jaalibatul Maraaxib jël sëñ Babacar Diop. tey jii ñenn ci suñu mbokk taalibe ñëw ngir jàppale ñu ci liggéey boobee waaye ngir sukal ñu ci. kon nag ñu ngi ñaan mbooleem nuñ fiy def mu dëppoog yi sëñ Tuubaa bëgg te am yàqin ne liggéey bi sëriñ bi rek a tax ñu taxawal ko moo waral barab bi. ndaxte barab bi kan nekk na loo xamante ni ñu koy gis ni doole murid yi rek ñoo ko fi def. ndax fu ne ci daara ji kenn ku ci ne lu ne jaayantee nañ ko lu ne waaye def na ko mbokk taalibe yi yëlbu nañ fippu nañ waaye di leeral ni am na nag ay murid yu jàpp waaye di leeral ni li ëpp ci daara ji ñu ci la jóge. waaye li ma bëgg a wax mooy mbokk taalibe yi ñu di ay étudiants na dajale seeni dërëm seeni juróom ba barab bi taxaw tey. ko xool barab bi nag xam ne jamono ji ñuy wax ubbi nañ ko ginnaaw ndigal. ndax café gi ñu gis yàgg na ci daara ji def na fi ay at. mooy projet bi ñu njëkk a taxawal mooy café Touba Xidma. def nañ ko ay at gannaaw bañ ci amee ndigalu Sëriñ Amsatu Mbàkke ñu demoon ci moom mu yëkkati saako café joxe ba ñu ñëwee it ñu am ndigalu ak yéene ak bëgg-bëgg defar café boobee it bañ demee ca marché ba ngir defar café dañoo taxaw ni li gën a cher ci café moom la ñuy jël muy café gi gën a cher muy grain bi gën a cher moom la ñuy jël defar ko mu tudd café Touba Xidma. loolee nag ñëpp ñuy jaay café xam nañ ni café ay qualité am na yoo xamante ne day ëppante waaye ñun qualité bii ñuy defaree café loolu suñu diggante sëriñ bi la. ndax bëgg nañ képp ku ko naan yëg Sëriñ Tuubaa ci café gi. yëg Sëriñ Tuubaa gi nag daf ñoo dàqal lépp ndax naan café yëg Sëriñ Tuubaa moom dañoo gën a lépp lu ñu am. moo tax ñu ngi koy jaayee libre bi ñu ngi koy jaayee 3000 kilo bi ñu ngi koy jaayee 6000 francs. su weesoo café gi it am na xasida yoo xamante ni waa daara ji ñoo koy imprimer seen bopp di ko defar moom di ko wecce. loolu nag yemuñu ci loolu ndax bëgg nañ kenn ku ci ne xasida goo mënti bëgg moo xam nga xam am ko nga ñëw fi ne xasida gi laa bëgg a tiiril mën nañ la koo tiiril defaral la ko maam jox la nga def. bu dee xasida goo xamante ni da nga koy wër boo ñëwee fii ñu am ko bu boobaa boo ñëwee ñu tiiral la ko nga def. kon nag ñu xam ne ba ci ay dollu waa daal di ko لك استكيت كسرة الآفات وأنت ذو الجلال jàngee fii ci université bi ñuy wax université numérique Cheikh Amadou Kane am xelu taxawal fa daara ji tuddee ko Muxaddamatul Xidma ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha. loolee nag mooy gën a motivé ba fi mu ne nii barab bi lépp loo xamante ne nii ci wàllum infographie dañ koy def. masalan dañ fiy def ay photo minute dañ fiy def it ay impression lu waay bëgg dañ ko ciy def. dañ ciy defar ay carte de visite dañ ko fiy def.
tableau mural yi dañ ko fiy def impression grand format yi it moom dafiy amee muy bâche yi nga xamante ni ay bâche publicitaire la ak yeneen yi nga xamante ni ay bâche cérémonie la ak bâche yi nga xamante ni sax kuréel yi dañ ko yittewoo moom dafiy am te fii lépp loo xamante ni ay facture la bëgg nañ di ko fi def bu soobee yàlla képp ku soxla ba ci des développement des sites internet yi moom bu soobee yàlla day am ci barab bi ndaxte ci biir daara yi développé nañ ci ñoo xamante wala encadré nañ ci formé nañ ci ay développeurs yoo xamante ni ku leen jox ay site internet ñu développé ko loolee nag mooy ay site e-commerce ay site e-learning ay site publicitaire lépp lu ci waay bëgg وسفني في بابل الوسائل وربي الخلق بحق التاهين وربني ألقية خفية ببنته من يلاقي لخص أي لخصات جاي بايلات باي سامي في جارين جاي دالة أي كالا أي مخدومة أي سجادة أي كروس ak lépp loo xamante ni am murid jàpp nañ ni dina ko yittewoo bu soobee yàlla boo ñëwee di ko fekk ak xasida nag ñoom ci mool yëpp moom bu soobee yàlla ñu ngi koy dégg waaye nag yemuñu foofu ñu ngi ci loo xamante ni lépp loo xamante ni daal am nañ yéene te xam ne Sëñ Tuubaa dinañ ci dimbali bu baax a baax bu ñu jógee song loolu it bu soobee Sëñ Tuubaa duñ ci yam dañ dox ci kon nag lii yëpp it du dara lu dul booloo jël suñuy doole jox ko Sëñ Tuubaa te mu wér nañu ni nit mënut a def dara te Sëñ Tuubaa fekk si wu ko ci man nag dama gëmul ni lu mu mën a ñàkk am wala lu mënta nekk am man dama jàpp ni lu nit bëggut wala lu nit sàkkuwut ak pas-pas xëy na looloo tax nga mbir mi doo ko am ndax genn ci suñuy kilifa ci jóge bu yàggut ñu si waati jàng dinañ dégg ñu wax ne am murid de lépp looy ñaan Sëñ Tuubaa ne nekk loo xam ne dañ naan lii boo ko ñaanee ñu ne mënta nekk ndax li mënta nekk kat ci la ñu Sëñ Tuubaa di fekk si loolu mooy sunum xel buñ ci yem waaye dañuy jëfandikoo sunu pas-pas ba lépp lu ñuy dégg ci am murid ñu ne mën nañ bu soobee yàlla dinañ ko ci loolu moom ñoo ngi ci te bu soobee yàlla ku ñëw ci barab bi rek li ñuy ñaan moom lépp loo bëgg ci yittee ko wala bu soobee yàlla barab bi moom mi ngi pénitence Kër Massar pénitence ci déco bi rek soo ñëwee ba ci déco bi magasin déco bi rek kalikara bu dugg noonu barab bi rek ngay jàkkaarloo mën ngeen ñëwoo tamit ci 76 929 04 05 76 929 04 05 wala ngeen bind ñu par mail ci albaytul mahmour وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وأمل